bon to asalaamaaleykum gars yi dana ak jàmm seen Ndiaye la pro bëgg leen si yàlla si loolu nekk ba am ngeen taw bu baax a baax di bëgg ñëpp di seen ñëpp di ko tey nag dañ leen indil benn affaire bu am solo comme na ngay def ba dugal profil photo complète nga dugal ko profil sans mu dagg loolu la ñu fas indi avant loolu nag képp ko xam ne abonné ko na nga abonné like la vidéo maximum de partage let's go ñu wan leen tey da nga ñëw nii Play Store boo ñëwee Play Store après li ngay bind da ngay bind ni li ngay bind was crop moom ngay bind après mi ngi boo neexee nga jël bi ñu bind was crop profil ba nga jël bi ci kaw wala bi ñu bind après ñu xool ko ñu jël ko après boo ñëwee moo nekk application bii la bii mu la defal kii bu noir bi mooy original bi mu la defal kii bu noir bi mooy bi defal cadre bu noir bii nii bi man moo ko sasaat ba pare mooy bi dina defal bi boo duggee ci suuf boo duggee ci maanaam suuf application bi dara defal application suuf moo la defal mooy bu original bi après nga installé ko man moo ko installé ba pare installé naa ba pare après dañuy génn ma woon la après boo génne après ñu ñëw ci application bi après nga xaaral mu saarase wu après nga autorisé après nga ñëw fii application day génn après nga xam rafet te boo duggee ci application bi fii ngay ñëw galerie bi ngay ñëw après nga bës ko nga xam rafet après boo ñëwee nga ñëw fii nga ñëw xool sa photo nga xool bi nga def bëgg a def profil après xaaral ma xool ma wóor ma bëgg a def profil man photo bi laa bëgg a def profil photo Rodrigo bi ak ñoom photo Rodrigo mooy fi mu tax photo Rodrigo bi laa bëgg a jël bii moo la bii nii laa bëgg a def profil lépp après ngeen xaaratul si day jàll après ngeen xaar publicité yi après nga ignorer publicité yi après publicité yi xaaram après photo bi laa bëgg a dugal profil lépp photo bii nii après da ngay ñëw fii ñi mooy ci cadre bi mu nga xëcc nii nga xëccaat ko xëccaat boo jël photo bi lépp ku jëlee photo lépp après nga ñëw fii ñu la bindal suuf mooy fii nii ci kaw fi def la bu weex pour yow après nga ñëw fii ñu dugg WhatsApp après photo baa ngi nii gis nga photo baa ngi nii après xaaral ma après nii photo moom laa bëgg photo bi laa bëgg dugal gis nga ko xam nga léppay dugg xam nga nag bu avant ak après bu dee avant xam ma dugal la photo bi nga xool ko bu dee avant xam dugal la photo bi nga xool ko xam nga la bu dee avant comme ni meloon bu dee avant xam nga photo bi laa bëgg dugal xam photo bi mënu dugg xam nga lépp mënu dugg boo ko jëlee ci kaw bu jëlee ci kaw suuf gi du dugg boo jëlee suuf gi kaw yi di yéeg après nag dañuy jëm jëli après da ngay ñëw nii photo baa ngi nii nañ ko après nga cliquer mooy nii photo bi yëpp dugg na gis nga ko nga ñëw
bas ok si nga par bu duggoon sama gaay loolu lañu indi noonu rek ci WhatsApp di leen jox di daj ci yeneen vidéo merci à vous